assalamu alaykum mbokk senegal mbokk aduna mbokk internet ma ñëwati waxati ci benen vidéo ci benen damit bo xamanteni bi yaatu na ci europe torop te man xuma lan moko jër ci aduna ci mbirum keuy parce que ay nit ngi wut ay keuy ci benen wutim bo xamanteni bi wutimu aram la té amna yaakar ni képp ku ñëw europe di liggéey your family sa yaay di dund wala sa baay di dund nga koy dundal amna yaakar war nga koy dundal ci lu lew lu tégué ci yoon lu tégué ci siratal mustaqim mais ala bëgg kay jaar ngay déclarer sa bop ni gor jigen di kompolo ak sa morom dem déclarer ni ay gor jigen ngeen ay jëkkeer ak jabar ngeen tuba bi ñom loolu lañu bëgg bu ko défé ñu accueillir la joxul fu ngeen nek fa pendant 6 mois bam leer len yeen ñaar ñi yeena dekk jappal nañ ni ay jëkkeer ak jabar ngeen ay gor jigen ngeen ñu may la kay donte la may nañ la kay sax yow li l'islam ñi ko bañ mom nga def nga l'islam nim bañ gor jigen bañ ko dan la fot fo gor jigen tek ak tankam nga xam ko kep waro fa tek sa tank fu gor jigen tek ak tankam nga tek fa sa tank ñeen fu ko guddi bo jaama yalla du nungu bo ñaana yalla du nungu yow nga ñew jël mbubo ni gor jigen donte le devo ko donte le doro ko sax li ngay wax du deug sax fenn wi nga fenn rek mo ñëk aram parce que fenn day yëngal aras fenn day yëngal aras lan mo la jaral ngay fenn ni li nga donte le doono ko nga diko mbubo dafa aram nga jër ci keuyit gogu ñu jox la keuyit keuyitu gor jigen lan lay jox te aduna du ko yagga yagga ba nga ñëw ci sa famille boy won len sey kay bare ni ñuy ñew senegal di ñew nga dem bi deewu lay talay seen kay duñ ko won muk seen fam parce que kayiti gor jigen lañ do lan moko jër ci aduna lan moko jër ci aduna ay way do mo adam yi xaral len seen trayu bamel seen ñett fani bamel akatis ñett fani bamel ma yaakar ni nit ñi bayu ci xel akatis ku jël sa aduna jënd ko sa alakhirah billahi lay lay yeureum na la ci alalu aduna rek la te lo yor lu mu bari la wala lo neew la la ci top du mat ñaar gi juroom ñaari metre per car wutin parfum lo meuna bari la ci aduna mo lay top kon amna yaakar ni alali aduna jurul ngeur ngeuri bay def naka ci du non te aduna billahi kuko japp ya ko japp ngay jappul kenn boko baye mo baye la boko bayul baye kon amna yaakar ni dara warul la tax ngay jënd sa jënd aduna alakhira ay way do mo adamay seen xel yi dafa teyu wala dafa yeen da ngeen nelaw wala da ngeen xol wala da ngeen gëmul ni dé dék amna na xam dé sax mom gëm ngeen parce que dé mom gis ngeen nit ñi di dété gisoo ko dem ñëwaat mais dék ci bopam la nit ñi gëmul ni ëlëk dina am kenn ku ne nga jakkalok sa borom dërëm bo mësa liggéey ak noko liggéey yalla laaj la noko amé ak bu ngi ko amé foko def kon amna yaakar ni kenn ku ci ne lo am war nga koy mëna xol bu baaxa baax deureum bo am nga xam fu ngi koy duggal parce que ëlëk deureum per deureum lañu régl noko def ak bu ngi ko amé fu ngi ko duggal kon ay way di ngeen xol seen digënté ak yalla donte lu xolatu len légui seen digënté ak nit ñi ngeen xol seen digënté ak yalla ak seen traayu bamël képp ku koy def yaw ya mo wax joj ak ku koy wajona def nga bayiko ngir sama wax ci